Setetetet, koor gi tey metti na de. Koor gi metti na, naaj bi tàng na. Ma xalaa démb xëdduma dama karmat lépp ak binci doo moom si noddu fajar dafa mel ni ku mënul ubbi gémmiñam gi. xamul ne noddu jàkka ji mooy yee nit ñi fajar gi. fi mu toll nii mënatuma dem dama commencé faible laa la wax mënatuma continuer koor gi waaye. comme que Ndumbe moo ngi nelaw xaaral ma dugg si waañ bi xool xam naa du ñàkk ceeb des fa. Alaaji Suluxu bul def loolu kilifa nga de. waa Alaaji Suluxu looy def si waañ bi xanaa wóoroo. waa nijaay prix bool yi may dégg noonu lan la xanaa ci waañ bi la. du dara de du dara Ndumbe xam naa jinax yi la rek wala muus yi. mun nga continuer sa nelaw te dal nga noppalu dinaa garder kër gi. xaaral ma dem deuxième round balaa xale yi di wàcc école. mais Alaaji Suluxu tey koor gi jàpp la ah si suba ba léegi yaa ngi waxtaan di reetaan. non aatu yow tamit man kilifa laa yow it man dama ñeme xiif te koor gi suñu borom moo koy fayal boppam moo tax il faut ñu respecté ko aatu. mais Ndumbe fu ndogali toll yow tamit indil bagage yi yow tamit ñoom tàndarma ak ñoom mburu ak beurre café ak meew. yow kay nijaay bul wax dara tey kay di nga lekk ba suur man dama kontaan ci yow tey. ah bien sûr Alaaji Suluxu yow da ngaa baax. merci aatu yaa ma gën a baax. waa Mali. waaw mère. yow poson bi ma la waxoon pour nga posone jinax yi def nga ko si ceeb bi. waaw def naa ko si boolu ceebu jën bu nekk si waañ bi. eh Malick ban ceebu jën nga def poson yow. waaye père bi nekk si waañ bi. ya Malick loolu poobar bu mokk laa ko fogoon yow. waa nijaay yow bool bu nekk ci waañ bi weeru koor gi lu sa yoon. ba ngay jaawale poobar ak poson mbaa lekkoo ko. hee je vais mourir Ndumbe damay dee duma fekkee korité. woy sama ndey j'ai mangé le ceebu poson. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.